jaa ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci A2S Pro ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen béggee ñu bëggoon a wax rek sur la sortie de l'Union des magistrats du Sénégal muy UMS ñuy justifié wu seen génn boobu nag jàngat ma ci am rek mooy képp koo xamante ni da ngay justifié wu rek xamal ne luñ lay jiiñ am na loo ci def parce que lan moo tax ñuy justifié wu loolu lu jar a laaj la. mooy dañ ne sénégalais yu bëri dañuy wax ne justice bi moomul boppam te justice bi bras armé wu Macky Sall la bukki nag dafa am lu mu wax daf ne lu ñëpp wax rek dëgg la est-ce que bu amutoon dinañ ko wax di ko waxaat te nekkul ci Macky Sall rek lañ ko waxee waaye dafa gën a pire ci Macky Sall mais daan nañ ko wax ci Senghor daan nañ ko wax ci Abdou Diouf daan nañ ko wax ci Abdoulaye Wade waaye ci Macky Sall dafa gën a pire te nit ñi dañ see teg seen bët sénégalais yi nag duñ ay dof sénégalais yi dañuy xool di ràññee am na ay dossiers yu fi jaar yëpp xam nañ ne dossier yii Macky Sall moo nekk ci gannaaw léegi nag ñu xaar ba Ousmane Sonko génn nag duut leen baaraamu tuuma ñu génn pour neexal Macky Sall parce que xam nga ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni heure bu nit ñi attaqué Macky Sall rek dañ ne il faut ñoom ñu génn pour justifier wu setal Macky Sall ak yooyu noonu daal moom la Aïssata Tall Sall def bi Ousmane Sonko brandiré passeport diplomatique am bi mu génn di ci wax te mënoon na ñàkk a génn gis nga wax na sax ba xaabaabal ba wax ca loo xamante ni wax ju ëpp la loolu la waa UMS def. yàgg nañ leen attaqué mosu ñoo génn wax ci waaye il a fallu Ousmane Sonko génn joxoñ leen baaraamu tuuma ñu soog a nag génn na dañuy justifié wu pour setal président Macky Sall te ñoom dañoo jege Macky Sall parce que dégg naa ne seen bureau bi ñu leen falee bees dem nañ Macky Sall recevoir leen ñu fay wax ay waxu terrain yeeg yooyu noonu te gis nañ ne bureau bi nga xamante ni ñoom la seen mandat jeex muy bi Téliko jiite woon. ñooñu amoon nañ taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la parce que ñoom ñoo njëkk a wax ne justice bi amul indépendance loolu la Téliko doon xeex ba tax jafe-jafe yu mu nekk nii yëpp tey mu dal ko bañ affecté ko Tamba boole ko ak Madiambal Diagne mu koy saaga chaque jour di ko taxé de tous les noms d'oiseaux parce que dafa bëgg justice bu indépendance justice bi lu tax sénégalais yu bëri di wax ne indépendant wul loolu kañ. ñëpp teg nañ ci seen bët juge dem lan moo tax mu démissionné def ne j'ai démissionné d'une justice qui a démissionné damaa démissionné ci justice boo xamante ni kat dafa démissionné te nag wa shahida shahidun min ahliha koo xamante ni ci biir justice bi la nekk jékki-jékki démissionné ne démissionné naa ci justice boo xamante ni dafa démissionné mais kon kañ su sénégalais yi di wax ne justice bii nii indépendance am des na kon loolu war nañoo mën a xam ne am na lu ciy dëgg Macky Sall bi mu ñëwee bees pour xeex ay adversaires politique am notamment Karim Wade ak Khalifa Sall mais justice la utiliser il a utilisé la justice tëj Karim Wade jaay ko doole xañ ko ay droit yam jugement boo xamante ni jugement bu bon la. Cour de répression pour l'enrichissement illicite dëppoowul sax ak yoon jaarul yoon dégg ngeen juriste yi yàgg nañ ci wax juridiction internationaux yëpp tey bi fa état du Sénégal demee ak Karim Wade da leen a gagné moo xam tribunal bu pareek ay CEDEAO yeeg yëpp cour de justice de la CEDEAO ñoom ñëpp Karim Wade lañ jox dëgg ne niñ ko attee baaxul nañu commencé waat procédure bi ñu àtte ko jaarale ko ci yoon kon ñëpp xam nañ ne Macky Sall dafa utiliser justice foofu pour jaay doole nit àtte ko àtte boo xam ne jaarul yoon tëj ko ci kaso bi ba pare exilé ko mu jógee ko Sénégal ñu dugal ko avion procureur Qatar ñëw jël si ko yóbbu ko Qatar te waxuñ ñu ci yan condition lañ ko yóbbee ba léegi. beneen bi mooy Khalifa Sall jàpp nañ ko jiiñ ko 1,8 milliard ne caisse d'avance bu mairie bu Dakar da ko doon jëfandikoo noo xam ne jaarul yoon ay surfacturation yeeg yooyu Mamadou Diop ndem si yàlla nga xam ne nekkoon na maire de Dakar lan la waxoon
Mamadou Diop ñëwoon na témoin ne moom bi mu nekkee maire de Dakar nii la ko doon doxale Pape Diop wax la même chose ne ñi fa jaar yëpp nii lañ ko doon doxale te Macky Sall mere Khalifa Sall ak bañ Khalifa Sall sonal ko ci élection yi nga xamante ni mooy élection présidentielle yi 2019 yi moo taxoon mu déclenché procédure boobu noonu yónni IGE ci mairie bu Dakar pour ñu càmbar Khalifa Sall ba pare daal di koy yóbbu tribunal daal di koy tëj te IGE bi ñu fa demee dañoo wax ne nañ xoolaat dañoo félicité sax Khalifa Sall ah rapport bi gars yi nanguwuñ ko génne nanguwuñ ko déclassifié dañoo félicité Khalifa Sall ci gestion bu baax bu mu yoree mairie bu Dakar ba pare nag ne nañ xoolaat caisse noire bi caisse d'avance bi nuñ koy gérer loolu rek la ñu wax Macky Sall jël ko jox ko agence judiciaire de l'État temps yi Antoine Diome moo fa nekkoon ki nga xam ne mooy actuel ministre de l'intérieur nga xamante ni Macky Sall yàgg na ko utiliser pour muy def sale boulot Antoine Diome boobu yóbbul ko procureur ñu oo Khalifa Sall mu ñëw ñu téye ko atte ko condamné ko 5 ans Khalifa Sall di def ay recours ba rabat d'arrêt ñu xañ ko li nga xam ne moom mooy candidature am ci élection présidentielle yi 2019 xañ ko ay droit yam mu nekk député 2017 ñu investir ko ci biir kaso gi falee ko ci biir kaso bi ñu lever immunité parlementaire am sànni fële te moment boobu amoon na immunité parlementaire te boobu jugement bi jeexagul jugé guñ ko définitivement maanaam jugement bi nekk toon lu définitif mu am immunité parlementaire jugement bi définitifagul ñu bàyyi ko ci kaso bi te soo amee immunité parlementaire te jugé guñ la da ngaa war a génn ci kaso bi ñu ne non duñ ko génne téye ko ci kaso bi objectif bi moo nekkoon lan mooy tëj ko ba élection présidentielle yi passé mu soog a génn gis ngeen bi élection présidentielle yi passé ci la waa ji wax ne defal na ko liberté provisoire kon justice moo jàppale tey Macky Sall pour mu mën a réussir daaneel ñaari adversaire politique am yooyu ñaata activiste la fi justice bi jàpp ay Guy Marius Sagna jàpp leen te defuñ dara dañ leen di jàpp ba mu yàgg rek ñu bàyyi leen ne leen dem leen may nañ leen liberté provisoire te amul dara lu ñu leen di toppee. gis nañ fi l'affaire des 94 milliards ak Mamour Diallo Ousmane Sonko moo génn tuumaal Mamour Diallo ne sàcc na 94 milliards yu Sénégal yi ànd ci ak Tahirou Sarr ci benn suuf bu ay lébu amoon fële ca Mbaaw état bi yoral leen xaalis ñoom ñu jël créance boobu noonu fay ko ba pare di topp état bi pour état bi fay leen 94 milliards ci suuf soosu noonu Ousmane Sonko yore ay preuves yu leer naññi ne na ko tribunal oo mu leeral ba léegi oowuñu Ousmane Sonko dossier boobu dañ ko mujj classé sans suite Aliou Sall di rakki président de la République moom it 6 000 milliards yu sénégalais yi la sàcc mujjul fenn dañ ko classé sans suite benn chaîne bu crédible bu ñuy wax BBC moo def ay enquête am ñëw wane ne Aliou Sall moo sàcc xaalis bi ànd ceeg benn tubaab bu tudd Frank Timis te loolu mujjul fenn léegi nag loolu yëpp sénégalais yi gis ko ngeen bëgg a wax ne sénégalais yi dañ leen di tuumaal ne justice bi moomul boppam loolu yëpp ku ko gis kañ am nga droit wax ne justice à double vitesse la te deewul njaaxaanaay ci mel ni Bougazelli ñu jàpp ko en flagrant délit ci loo xam ne crime la mooy trafic de faux billets mais Bougazelli boobu noonu kaso yàggu fa 6 mois la fa def ñu libéré ko ne liberté provisoire lañ ko may te loolu c'est un crime économique parce que ci Macky Sall la far Macky Sall jàpp na fi ay activistes ku ci mel ni Assane Diouf mu wax ne sëñ Bass Abdou Khadre fan la jëlee xaalisam loolu rek la posé wu la question daf ne sëñ Bass Abdou Khadre fan la jëlee xaalisam sëñ Bass Abdou Khadre plainte wut defut dara ñu jàpp Assane Diouf dem tëj ko ci kaso ba di ko dóor damm tànkam toroxal ko ñan ñoo ko defal loolu du justice récemment yàggul Simon ak Kilifeu lan lañ def bañ téye woon leen ci kaso bi jàpp leen tëj leen defuñ dara dañoo toog ci oto bi di wax am ku leen enregistré à leur insu muy Thierno Diallo enregistré leen à leur insu te loolu c'est illégal
te lu illégal mënuñ cee jàpp nit mënuñ cee teg nit loxo loolu juriste yëpp wax nañ ko ñu jàpp leen waroon leen yóbbu sax flagrant délit pour àtte leen mais ñu fexe ba ubbi instruction pour gën leen a mën a téye ci kaso bi parce que dañoo contre Macky Sall ñan ñoo def la justice bi def loolu noonu pour neexal Macky Sall la Macky Sall toog na fii génn ne am na dossier yoo xam ne moom moo ci teg ku dem kon kañ Macky Sall dafa teg ku dem ci justice bi yéen naka ngeen di nekkee pouvoir ñu ne séparation de pouvoir dafa am pouvoir exécutif pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire yéen ngeen amee seen pouvoir bopp ba pare ngeen nangu keneen koo xam ne moom dafa yore pouvoir boppam ñëw ci seen pouvoir yéen amul benn prérogative ci seen pouvoir ñëw ne am na dossier yoo xamante ni moom moo ci teg ku dem loolu da leen a saaga sax yéen da ngeen a waroon a génn moment boobu wax ko mu présenter ay excuses ngeen exiger ko ay excuses parce que François Hollande mas na ko def en France mais magistrat yi dañoo génn na ko excusé wul pour setal seen der wane na ñoom seen corps boobu corps bu indépendant la ñoom ñoo moom seen bopp Macky Sall taxaw na fi ne léeg-léeg procureur daf koy indil ay dossiers yoo xam ne wala ministre de la justice mais dafay xam ne ñooñu bu ñu leen jàppee dëkk bi dafay tàkk moom mu teg ci loxoom loolu warul am ci benn réew ku wàcc yoon noo manti sant noo manti toll foo manti bokk dañ laa war a teg ci yoon comme jaaykatu caaf bi bu wàccee yoon ak jaaykatu géej gi beeg doomam ak jaaykatu butigu mbagg bi jaaykatu këriñ bi ñi gën a néew doole ci dëkk ba bu ñu defee infraction yoon nu muy dalee ci seen kaw doomi ministre beeg ministre baag député baag ku manti doon sëriñ baag ñëpp woykat baag mbër maag siiw bu manti siiw ak xaalis bu manti am ak dayo bu manti am ci dëkk ba dañ ko war a teg ci yoon yemale ko ak ki nga xam ne dafa néew doole loolu mooy justice moo tax ñu def ci balance bi mais waruñoo nekk ci benn réew boo xam ne yow da ngay réprimer ay nit di leen jàpp di leen tëj ci kaso bi ba pare ay nit ñoo xam ne nee nañ dañoo am tur nga ne soo leen jàppee dëkk bi day yëngatu ñoom ñooy ñan ba dëkk bi di yëngatu xanaa duñ ay nit kon Sénégal léegi dañuy gënale nit ñi quoi dafa am nit ñoo xamante ni ñoom ñoo gën ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk justice warul doxee noonu te gis nañ ne justice bi noonu lay doxee justice à double vitesse moo fa am beneen bi mooy Moustapha Diop bi nga xamante ni moom moo ànd ak président Macky Sall mais Cour des comptes dem na di ko auditer mu dàq leen saaga leen na leen génn leen mujjul fen ñaata nit ñoo ànd ak Macky Sall ay corps de contrôle épinglé leen te mujjul fen kenn defu leen dara te pendant ce temps ñu ngi doon jàpp ay nit di leen tëj gratuitement avant événement mars yi di am dañoo amoon njort bu ñaaw te loolu dëppawul sax ak yoon de ñu ne dañoo njort ne Clédor Sène Assane Diouf ak Abbas Fall ak Birame Souleye ak ñoom Guy Marius Sagna dañoo war a organiser ay manifestation pour yëngal dëkk bi mooy bu ñu waree convoquer Ousmane Sonko ñeneen ñoom dañ cee ñaaw njort ñu dem jàpp leen boobu Guy Marius Sagna mu ngi ordre dem di jëndi lu muy ndogoo ñu jàpp ko yóbbu ko dem tëj jàpp Clédor Sène tëj jàpp Assane Diouf Abbas Fall ak Birame Souleye tëj leen ci kaso bi ne dañoo njort ne dañuy waaj a yëngal dëkk bi yow loolu fan la am ban dëkk la am ban justice la loolu ñu jàpp leen tëj leen ba mu neex leen ñu bàyyi leen libéré leen loolu yëpp gis nañ ko fi waaw ak yeneen yoo xamante ni gis nañ ko fi ngeen bëgg nag yéen nit ñi setal leen mais xoolal dossier Ousmane Sonko bi ak Adji Sarr bi nga xam ne ay fen kase la mais justice moom la Macky Sall utiliser pour ñu jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi te deful dara Ousmane Sonko bu ñu ko owee ne ko demal uyu ji muy uyu ji dañoo dem jël ay nervi dugal leen ci tunnel bi pour ñu koj Ousmane Sonko pour ray ko Ousmane Sonko ñu informé ko mu ne du ma jaar fi ñu ne ko foog ngay jaar par force préfet bi wàcc procureur di ko oo ak Antoine Diome di ko oo téléphone di fexe ne ko Ousmane Sonko warul ñibbi waat këram dégg naa jamono jooju sax Macky Sall ma ngi ca palais ba taal cigarette am di leen saaga ay ndey naan leen mettez-le-moi en tôle xam nga mettez-le-moi en prison ba pare di saaga ndey magistrat yi dégg naa ak procureur bi
ci lu ma dégg dama kaa dégg nag xaw ma ndax dëgg la am déet dégg naa day saaga ndey ak yëpp waaw léegi yow koo xam ne yow nga ne procureur nga tu es le maître des poursuites yow ñu lay woo nan la jàppal nit pour tëj ko par force doyen des juges ba tamit président ba moo koy nommé di présider conseil supérieur de la magistrature di ko wax ne ko jàppal ma diw defal ma diw lii tëjal ma ko loolu nit ñi tekki seen bët mu leer naññi fii ku fi nekkul victime justice te contre Macky Sall bëriwut ñi contre Macky Sall ñëpp daanaka jaay nañ leen doole tëj leen ci kaso bi xoolal Boubacar Seye Horizon sans frontières dafa wax ne Union européenne dafa jël xaalis jox ko Sénégal pour muy xeex li nga xam ne moom mooy immigration clandestine mu wàcc aéroport ñu jàpp ko tëj ko te deful dara dafa wax rek te lu mu wax dëgg la ñaata nit lañ jàpp Sénégal tëj leen tëj yoo xamante ni teguwul ci yoon maanaam du jeex ñaata manifestation moo fi am ñu jàpp ay nit tëj ñaata nit ñoo fi def publication ci Facebook ñu jàpp leen tëj ñaata nit lañ fi jiiñ ay terroristes tëj leen te duñ loolu te ñooñu ñëpp dañoo contre Macky Sall mais ñi ànd ak Macky Sall moom luñ mënti def dara du leen ci fekk mais Abdou Karim Sall bi nga xam ne mooy ministre de l'environnement mais jël na fi ay kéwélu Sénégal lan la def kéwél yi jël ko di ko sàcc di ko yóbbu ci domaine privé am kéwél yi dee am na ñu wax ne dafa jël sax kéwél yi dibi leen te kéwél yooyu kéwél oryx la nekk en voie de disparition Sénégalais yëpp moom ko parce que moom ministre la mu am droit ne da koy jël di ko yóbbu ci domaine privé am lu tax te kenn yëgu ko te jamono ju mu ko doon def da ko doon sàcc parce que ci couvre-feu bi la ko doon def am na eaux et forêts yu fa nekkoon mais ñemewu ñoo wax parce que moom mooy ministre boo waxee mu créel dàq la wala mu affecté la feneen te Macky Sall yëg na ko Abdou Karim Sall boobu bi ñu ko owee téléphone di ko ci laaj RFM en direct daf ne je suis droit dans mes bottes maa tay mooy je suis droit dans mes bottes loolu mooy maa tay te dàq ko bëri na boo koy lim du jeex mënoo lim toj yi fii waa kër Macky Sall yi def te kenn defu leen dara fi may jeexalee mooy Guy Marius Sagna benn jour da doon manifesté wu ne courant bi dafa cher ñëw ba ci buntu palais bi laal palais bi nii rek laal gris bi yorul arme yorul dara il n'était pas armé ñu jàpp ko malmené ko jël ko yóbbu ko kaso isolé ko tëj ko di ko toroxal Guy Marius Sagna mas nañ ko tëj kaso di ko def taati neen comme ni ko yaayam juree woon ci nguuru Macky Sall lañ ko defee te parce que dafa contre Macky Sall ñaata nit yu àndut ak Macky Sall lañ fi néewal doole tooñ leen ñu porter plainte devant le procureur te mujjul fenn ba léegi mujjul fenn rey nañ fi benn militant wu Pastef bu nekk Kër Massar muy Mariama Sané su ma juumut noonu la tudd dañ ko violé ba pare rey ko dossier bi mujjul fenn am na benn ministre Macky Sall bu ñuy tudd ne ministre conseil la Pape Ndiaye Walf yàgg na ko wax ne kooku dafa violé benn xale bu ndaw mineur dossier bi ñu yóbbu woon ko gendarmerie Foire enquête ba mujjul fenn dañ ko bloqué ak yeneen yoo xamante ni kenn mënu ko tudd kon justice bi mënuñoo justifié wu mënuñoo setal seen bopp li sénégalais yi di wax mooy dëgg li sénégalais yi di wax loolu moo am le fait que nag ngeen génn di justifié wu rek loolu mooy wane ne li ñu leen di tuumaal loolu dëgg la parce que su fekkee ne nit dañ la wax ne la yow lii moo nekk ci yow te loolu nekkul ci yow jarul ngay génn di justifié wu te nag ma fàttali leen ko encore Olof Njaay nee na daal lu ñëpp wax loolu mooy dëgg justice sénégalaise bi amul indépendance Macky Sall justice lay utiliser di def lu ko neex di jàpp ay nit di tëj conseil constitutionnel am bële na le heure bu jalgatee yoon ci code électoral bi wala leneen lu mu mënti doon xañ ko ay nit bu fa waa opposition bi demee mu ne dafa incompétent su Macky Sall bëggee dara mu ne d'accord na ci joxe avem ne d'accord na kon man Sénégal gisuma ne am na justice te li ëpp ci sénégalais yi nag loolu lañ jàpp waaye nag du tere ñu ne am na ay magistrats yoo xamante ni ils sont intègres ils sont indépendants ñoo moom seen bopp waaw foo dem rek kuréel boo mënti dem ci àdduna am na ñu baax am na ñu bon voilà kon justice bi ñi nga xamante ni ñoom ñooy les magistrats yoo xam ne ils sont incorruptibles ñooñu kenn du leen jiital ci dara dañ leen di bàyyi noonu rek am na ñoo xam ne du ñu àtte sax voilà ñi nga xam ne nag nangu nañ ñu leen di corrompre di leen jox ay privilèges ak ay avantages ñooñu ñooy nekk ay présidents cours et tribunaux
ñoom ñooy am ay ndomba tànk ñooy nekk procureur ñoom ñooy nekk doyen des juges ñooy nekk président cour d'appel wala président tribunal hors classe ak yooyu noonu tribunal régional ak départemental ak yooyu ñun xam nañ nu mu demee kon daal justice bi daal nañ jàpp ne des na moom boppam yàgg na ñàkk moom boppam waaye nag dafa raw ci bi nga xamante ni Macky Sall yore na réew mi ndax ñi mu faagaagal ñëpp di ay adversaire politique am ñëpp justice la leen jaarale justice boobu noonu mooy abattoiru ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay opposants wu Macky Sall kon asalaamaaleykum wa rahmatullah